YN Boiserie Yaay Nafi. Ramadan. Salaamaaleykum. waaleykum salaam. Kii buur la de. waaw jóg. na nga def. nga def waay. yaa ngi si jàmm. sa mbaay tey ñi nga def. waaw gis nga ne tey damaa daanaka wér ah. dafa góor gi. waaw kon yaa ngi tey rek. jàmm. oui sant ni. ngeen toofeex. waaw alhamdulilah. yaa ngi doon waay. maa ngi jàmm. waaw ñu sant bu baax a baax a baax. mi ngi nii. oui sant ni. ah ci ñu toog ne fii nii naan bi waaw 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 wax nga dëgg de wax nga dëgg de. wax nga dëgg de. ngeen def waay. waaw ñu ngi fi. bàyyi na si jàmm bu baax. sant bu baax a baax. alhamdulilah. alhamdulilah. ana sama sekar yi. waaw ñu ngi fa. kër ga laa leen bàyyi sax. waaw xam nga moom kër ga laa leen bàyyi. mbaa mi ngi si jàmm rek. ñu ngi si jàmm bu baax a baax. ah sa soxla de dëgg yàlla baax na. ndeysaan. jigéen muñ kat la de. dëgg la jigéen la. dëgg la waaye saa su ne bu ñëwee fii. maa ngi day daw rek dama xam ne damaa bëgg a daw gaaw gaal ndax cukki léegi mu wàcc. waaw cukki léegi mu def lii cukki léegi mu def laa. ndeysaan. te nag yow cukki da ngaa xam mbaa ah bëgg na mbaa sa xel nekkul ci wutal ko mbaa dara ci baax la de. si daw dépense laa toll nii. ah waaw maa ngi daw dépense ba sonn. instant maa ngi nii si waajum korité bi sax dërëm yoraguma ko nag instant yi. ah man nag léeg-léeg ma jékki-jékki dégg ay rumeur cukk moo kii fii cukk moo kii fii cukk bàyyiwul xale yi bàyyiwul kenn. soxna si dafa fiir rek. ah daa fiir rek. boo amee soxna su baax da nga koy téele. billaay daa fiir rek. mais keroog daal. sa jarbat bi. daf na fi dafa may def jëf ju ñaaw joo xamante ni fii. am nga ma ci sama point de côté bi ba léegi mu ngi nekk. ngom daf ma fay dóor yoo xamante ne nii. man de bu nekkoon waa koñ bi dëkkandoo daf may rey. ba pare jël maa boo xamante ne nii man sax attanu ma ko man naroon ma kaa dóor. grand frère yi ñoo ma atte de. menuisier yi bu nekkoon menuisier yi. fii ñu ñëw ñu fa ceemu waaw. dee na. bu nekkoon daa la moo nekk fii mooy fi may liggéey ceemu sama mag la sama xarit la. waaw waaw sama waaye la moom ba ma ñëwee fii moom mooy yaatal la boole maag ñëpp wax dëgg yàlla. moo ci jàpp. moom mu sauvé bu nekkoon loolu dee naa bu yàgg. moom de ku ma attee moom attee ba xeex ba jeex na wax dëgg yàlla ma suñu borom bind na ko loo xam ne macha allah. billaay bu ma sañoon nag. man de loolu yëgu ma ko fenn. du la ko wax. du la ko wax. moo tax ma ne tey dinaa def le tout pour ñëw wax la ko. ndax fan yëpp yaram buy métti moo tax mënumaa génn kër gi. war ngaa wax ak moom de. keroog def na fi jaloore bu métti sax. waa man nag yàlla nag vraiment nag boo xoolee ba ci biir comme cukki ngom 1 mois li fa waroon def vraiment nag yenn saa yi waroon na bu la neexee ku dem ba sonn ci ñoo bëgg a évacuer nga def ko sa 15 jours parce que man dama bëgg alaw ma la ko sump lay xaar rek ñu ndogu jot ba ñëw ko mais ci bu rek ngom dellu parce que li ma fi indil ci mi ngi dàq sa connaissance yi de ngom mii tëbal na ñëpp man mii fii laa doon toog yow saa boo ñëwee fii nga muy gis may toog léegi yow war ngaa xam ne sa toogatuma fi am na lu ma dal moom la man daal sama point de côté bi fii moom wax dëgg yàlla métti. artiste Bamba dikk naa yow da ngay naaw. sa kele bi xam nga lan laa bëgg kii bu fekkee sa jarbaat la na nga wax ak moom. waaw yow soxna Maguette doo xam nga lan laa la bëgg a xamal jàmm lu xewati Maguette ñaata fan ak kañ laa gëj sa place bi yàgg na kay damaa deewoon sama bopp ndax sa jarbaat bu réew bii fekk ma fee samay morom dama toroxal fan la ko teg buur. donc encore la prochaine fois da nga defaat même chose. yow dimbali ma nga naan la prochaine fois. kii si def la dëkk. si def la dëkk dara laa la wax. sa jarbaat da kaa war a yar wala nga yenn ko. mu ne ma du ma moroomam nag. Oh mon Dieu, j'ai fait. Oh mon Dieu, j'ai soif. Pour calmer ma famille et enlever. Moi, cette gerbaat. Dans la dëkk ba. yow buur yow kañ nga doon tubaab. dans la dëkk ba. Ndiaye kii dem nga ko dara. booy wër ay comédie nag ba ñëw place bi fekk fi ay comédie yéen ñaara yam 6 et 9 yéen ma ne xam nga lan la may prochaine fois deuxième fois nga fekkaat mu fii dem. buur xam nga lan la sama xarit nga nag di ma wax li wax. dina njatt ko yarul dina njatt buur na nga ko yar du ma moromam du ma fekk samay morom di ma toroxal du ma ko nangu du ma fekk samay morom di ma toroxal ndax man kon di kenn yabu ma fi waxal ak moom la sa fii. gis naa kaña moom gis naa kaña xet bi jëlee ko. kaña la fay def
Génn fii kii kan la. génn fii kii kan la di yaay génn fii laa kooku noonu dafiy am si kër gi sa juk. cugu sa juk kañ laa génn fii génn fii sa juk kañ la ñëw fii ci bëri bi tamit ba dugg moodul kaasu café Touba yi. génn fii laa gis naa kay la Paa bii laa doon defar ci biir rek. baaba yow yaa mën a fen fii de bu defoo rafet dara nga naan baax day fen waaw lu raw loolu la lay wax ndax ku ñàkk jom nga. waaw lu raw loolu la lay wax ndax ku ñàkk jom la ñàkk jom moo tax ngay dégg sama baat di làqatu fii. ndax bañ a joxe defar. enlevé amoo loo wax. loo wax ay amoo kaasi ko. verre laa yor enlevé yaa ngi koy soog a wax mu jóg. waaw damay bañ ma kaasi verre yi tamit. ah yaa ngi koy soog a wax mu génn. neexul ma toog ci baar mi di tamit di seet sama café gi soxna maa ngi sax naa leen di baax wéeru. buur yaa ngi soog a wax mu génn buur. man nga dugalee fii làq ko fii ba pare. buur yéen jaara yem fu seen demeewul noonu. noonu la demee. taabul bi laa doon defar. taabal bi lan moo si yàqu lan wax ma lan moo si yàqu. wala gis nga day yëngatu wala day yëngatu. yaa n'est pas je vais te casser la gueule de. n'est pas la problème n'est pas la en tant que weeru koor. yow kañ ngeen nopp. yow mën nga ne yow ba weeru koor gi sosoo ba tey. dépense man maa koy lijjanti. yow kii la yow bi nga daw see ñëw fii naka ne da ngaa toog fii doon làqatu yow buur xam nga la kii lu mu dugg soo ba ngoon yaa ko si dugal yow nag maa ngi soog a xam nag yow fii ba féete yow. yow kii la yow buur yow doo nit ku baax. yow nag yow doo nit ku baax yéen ñaar ñëpp a yem 6 à 9. à la maison. ay xaar ba nga fekk ba nga. buur fekkee buur demeewul noonu lépp ak sa jarbaat bii la waxal ak moom man maa ngi gis sa taabul baa ngi yëngatu la moo tax mu dugg ci biir fii pour am lu mu ma defal. kii nii moom Assane Ndiaye ñooy génn fële boo ñëw kër ga fële boo ñëw kër ga di waxtaan sama nijaay ma ne la bëggee gis sama ndigu nijaay tey mu gis ma mu ne ma Assane Ndiaye ma ne ko gisuma ko mu dàq yi wax kan ñooy génn nga. parce que yaay si day génn sama yaay sa yaay bee dem kii di sama soxna nga ne yaay. waaw andi ko daal sa yaay téye ko sinon sama kër soo ñëwatee fii laay dagg jël sa yaay la buur fii sa numéro yaay ñaata la. kala numéro yaay. buur man fii xajatuma fi dégg jox ko. xajatuma fi. waroon dugg fi dem sa jàllaa bu weex bi. lépp kii. waroon defar sa taabul. dama sa yaay dama ñu amul la wax yow la wax sa numéro yaay dëgg ba ci 77 wala 76 la. 70 78 878 478 04 18 yàlla bu je vais t'appeler. nijaay je vais t'appeler je vais kii parler lépp si am en tout cas wasalaam. ci allahumma la ko c'est fini tu vas rentrer. Y N Boiserie yaay Nafi